Steve as Stevie. Abonnez pour une nouvelle vidéo en direct. Assalamu alaikum, mbokki internet yu keur as Stevie. A ñi ngi leen di nuyu di leen ziarah di jox itam kenn ku ci nekk ci yeen sa waccu way. Amati nañu mbekté ak contentement dikkat ak yeen ci seen jotay waxtan ëttu mat ñi. Ak comme niñu ko da faral daan defé rek donc ginnaw biñu déglo seen ñaxtu ak ginnaw biñu déglo seen message déglo itam li nga xamanteni ni mom modi seen commentaire yi ngeen di bayyi ci YouTube bi don ñu wax nan ñu as da nga ñoo tambalon dal ñu indil ay secret ay yi nga xamanteni ni mak ñi daan nañ ko jëfëndiko dimb ak barki dem ñu war ko delu ci wat tay ngir mu mëna nek ñariñ ci yeen tax ñu dal di dégg seen ñaxtu ñu ni faaw dinañ leen indil émission bi nga xamni modi ëttu mak ñi bu ko defé gañcax yi nga xamanteni ni mom la mak ñi daan jëfëndiko dimb ak barki dem waye secret yi nga xamni mom la mak ñi daan jëfëndiko dimb ak barki dem mo xam muy lu dem ci walu goor mo xam muy lu dem ci walu jigen lolé lepp dañ leen koy daldi indi watal fi ci sen eutu mak ma sha Allah sen mbokk sen xarit sen soppé sen doomu nday as ngeen ci andal mbokk yi tay nak liñu daldi bëgg waxtane ndo ak yeen di garap bu doy war waye itam du lu yéme mak ñi daan ko jëfëndiko dimb ak barki dem bu ñukoy wax neb lañu ko tuddé fi ci sunum rew anno bi nga xamanteni mom modi nowo scientifique bi alakasia donc nebetuka lañ ko dal di duppé ñom scientifique yi muy garab gu bari ndari garab go xamanteni damay wax ni la ma waxon ci inde lay de lo xat ko ci mom mi nga xamanteni mom modi neb buñu xamone ndariñ li ci nek mom neb gi defena ni keur go duggu tay da nga fa fek ñu jur ko ci ay saako ngir ndariñ gu mu lambo mom neb donk yow mi nga xamanteni ya top dima bayyi xel sop goma sop tax nga abonné ci sama chaîne bi activer cloche de notification bi ngir benn vidéo bañ jël recc boma topé tay ba vidéo bi jeex wallahi wal azim di nga amat benen gis gu bokut ak bi nga amone demb ak barki demb ci li nga xamanteni mom modi neb benn bi nga xamanteni mom mo ci ndeuk defé na ni lu ñepp xam la ta min ko moy lu jëm ci walu mbouran moy ñi nga xamanteni ni li ñuy duppé gencive bu da ngeen gën jubant ci baatu tobab bi moy ciñ mi nga xamanteni ni fa la bañ ya sax leg am ci ño xamanteni ni seen yoss day fragile lool ba danaka boy beure ak nit sax mba nga joom ba dara dal ci bo moy tuul da fay daldi nacc donc muy ciñ mo xamanteni ni dafa gawa nacc lool mom mburan mom mi di nga xamanteni mom modi neb lu ci bax lu ci dindi mburay mburan ba itam ki nga xamanteni dafa amé ngetu gemmi manam gemmi guy xegn mom li di neb boko de am diko ciap ci sa brosse diko brosso ci sey beñ non seulement da fay wéxal beñ ya waye itam da fay dindi walé li nga xamanteni mom modi xetu gemmi ci do adam boko de faral diko brosso donc brosse lañuy wax defé nani boko de faral di jëfëndiko da ngay gis ni sey beñ da fay wéx tal waye li nga xamanteni mom mo ci nek nak ci walu ay potassium ak yu ni mel da fay tax ba bokoy def bis bu yalla sak mën na daldi roti cham sam sin ba tax mu daldi wayef lol donc gën ci bari ñett yoon par semaine nga koy faral di def bu fekke ni da nga bëgg am ay bëñu wéx ba nga bëgg takaliko ak li nga xamanteni mom modi xétu gemmi ba tay itam mom neb mi da fay dindi bëñ buy metti bu fekke da nga am musonal la lol leg gis ci ño xamni lay waral seen bëñ di metti muy bënn bu mu bënn su boba da nga fi bayyi dom bi ba nga wal ko def ko mu nekk sunguf bu defé sungufum nebeday bi sungufum neb bi boko amé diko ciopati diko sañ ci biir bëñ bi nga xamanteni mom mo bënn ba waral muy metti effet immédiat lay def ci saasi da fay daldi sedd bu dé yow mi nga xamanteni da nga amé walu ulcère mo sonal la nga dem ci fune adac ci lune nga ñak ko ci mëno fexé ba am ci safara fexel ba am ci ngeub loxo li mbuss la waye da ngay fexé ba am ci ab ngeub sa loxo ngay jor ci biir ngeub ba mu ba loxo bi fess gis nga ko ni li moy ab ngeub su ko defé nga baxal ko ci litre ndox diko nan kaas maté kaas mat midi kaas soir heure bo lekke ba nopi dal ci tangal ben kaas dal di nan legi nga takaliko ak li nga xamanteni ni mom modi walu ulcère ba tay itam yow mi nga xamanteni da nga amé lu ñuy duppé remonté gastrique manam lo nek da ngay tok fu nek di giir et di bëgg ray nit ni
lolé ki itam mu melni da tok ci sa dënd bi taw wacc bo dé am li nga xamanteni mom modi neb neb bi itam baxal ko ci litre ndox mom itam diko nan légui nga dal di takaliko ak lolé nga xamanteni mom lañu duppé walu trouble wala bok walu trouble gastrique wala remontée gastrique bu len ci neex ngeen duppé ko batay itam yow mi nga xamanteni da ngay dal di jambat walu angine le moy fièvre ko waxu nga gis ni leg bo yu xolu tuti rek bat bi tambali leg sax angime danal la ba kaddu gi dotul am fasa dotul am dole dotul amati katan ngir meuna genn mom mi nga xamanteni ni mom modi neb neb soko de baxal diko nan su boba nak kas bo xel li pour nan ca da nga ci presser dom limon bu sobe yalla leg nga takaliko ak li nga xamanteni ni am mom mo jëm ci walu angime dafa bax itam pour jigen ni xamna bobé ba legi ñi ngi tok di ma xaar jigen ji nga xamanteni ni dafa bëgg am doom mu jëm ci lu nekk muta asu boba li nga xamanteni mom modi neb neb bi dang koy dal di bolé ak reenu teum su refé nga diko baxal diko nan inshallah rabbi man na la dimbali ci walu yombalal la nga am doom budé jigen ji nga xamanteni ni da wusin ba nopi bëgg raxas aw biiram man na di jël momé tam ngëp ci li nga xamanteni mom modi neb neb bi diko baxal ci litre ndox diko nan momé tam daf koy dimbali ci raxasal ku biiram ba mu set budé jigen ji nga xamanteni day jambat walu infection leg mu nek ciono ci soxna yi diko jambat guddi diko jambat beccëk momé tam man nga diko faral di nan waye nga baña yam rek ci nan bi moy ginnaw soko baxalé ba nopi del jël neb neb bobu diko raxasé sa kanam mbolém lu mu fa fekk ci ay odeur mbolem lum fa fek ci ay perte blanche mbolem lum fa fek ci ay microbe yo xamanteni mi ngi genn ci saw kanam daf koy dindi ba mu set wetch waye nak boko de faral di raxaso amna effet de rétrécissement vaginal bu ci nek moy da fay tej kanamu jigen boko de faral di raxaso ni mi dindi tilim yek tak yek microbe noné itam lay teje wat itam sa kanam yow mi jigen te diko jefandiko bu fekke soxna yi nga xamanteni dañu def accouchement yaatu way bi upp ñu bëgg ñomé tam effet immédiat su bobé boba itam mën nañu ko def ay ovule manam dang koy deub mu mel ni sungu mu nekk sunguf nga jël tamé bi gëna fat ci tamé yi defé na tamé sunguf lañ koy wax nga lay ko ba nga xamanteni ni day mel ni doom mok rumux noy nepp su ko defé nga jaxassé ko ak qualité ba mu homogène nga def ko ay bul yu ndaw mom lañuy duppé ovule su ko defé man nga ko daldi denc ci sa frigidaire goudi gu nek nga daldi ciopati ben duggal ko ci sa kanam su boba effet rétrécissement naturel la lay jox bo xamanteni ni daf koy tejj ba nga delu wat melni xalé a jankou 18 ans donc mom mi nga xamanteni mom modi neb neb da fay dox itam ci li nga xamanteni mom modi walu rétrécissement vaginal donc amna ci nak ay yu bare bare yo xamanteni dañ koy fekk ci bir lu ci melni walu sodium lolu moy tax bañu amé ay crampe bañu amé ay yakh yu metti leg omi japp leg ndig ginaaw gi metti mom mi nga xamanteni ni mom modi neb neb itam lu bax la ci walu febru yakh lu bax la itam ci nga xamni crampe daf leena yom batay itam mom neb neb mi potassium bi nga xamanteni mo nek ci bir ci ay ferñentam da fay tax ba da fay dox ci li nga xamanteni mom lañuy duppé walu hypertension manam ñi nga xamni dañuy am tension bu yegg donc boko dé faral diko baxal mom itam mom mi nga xamanteni mom modi neb neb diko nan defé nan daf la ci dal di dimbali bu baaxa baax donc defé nan ñariñ ñi buñ ko topone tay mënoos la fé fram mënes la ci def vidéo fanwéri minute adi wax ci ay ñariñam te duñ fi jog waye defé nan li lepp buñ ko tënké lepp dajé ci benn garab da fay dal di am solo lol da fay dal di itté wo le itam ñu def ci vidéo entier léral lan leen ko parce que dafa yow mi nga xamanteni ya tok doon ñu bayyi xel mbolém fièvre yi nga xamanteni ni lim nañ ko fi ben bula ci daalé la ti nga mëna dal di daw wutit ci sa safara néna ni rek lay démé ay bisu nek ci chaîne bi nga xamanteni mom ngeen tanal seen bop ak courtu as bu tayé day fël fi ba ñepp fokk ni fa la mané leg mu dal di fël fele ndax néna janax bu bëggé gudd fa nday bari pax yow mi nga xamanteni ya bëgg jajju yaw mi nga xamanteni ya bëgg bari fiam lol yaw mi nga xamanteni ni ya bëgg def ni kelawo pol sa dar sa war do wax nan enracinement et ouverture nga bëgg am enracinement xam sa dem la mam ni nan dan fa jow dem ak barki dem dang may top ci bi la chaîne
waye yow mi nga xamanteni ya bëgg am ouverture xam li xew ci jamono xam tendance yi nga xamanteni mo mujjé yeen ci jamono da ngay abonné wu ci chaîne bi nga xamanteni mo di keur as tv ndax itam dal as dal néna rombu no niveau national niveau international la as toll li ñu leen di leen tay bokki ci seen waxtaan a fi ci eutu mag ni ci keur gi ngeen tanal seen bop di keur as tv ñu jox leen digg dajé inshallah rabbi ëlëk ci benen miñenteef ëlëk ci benen gantax ak ci yeneen ni jangoro inshallah rabbi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.